Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné daaru maam Omar da liggéey lépp lu xew ci daaru salaam mbaa mu génn daaru salaam dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey waaye nañ ñaan nañu rappal ko ci jàmm mun a xam ne ñoom ñu ko joxe it moom rappal ko lañ bëgg moom it bëgg na koo rappal waaye yàlla moomam ràpp moo njëkk moo mujj ne boobu yàllaa ko moom waaye ñun moomuñ ràpp waaye xam nañ moom nag mën nañoo wax ci suñu làmmiñ jottali ko ci barke Muhammad wéedu ci ron Alaaji Omar ñaan ñoom ñi ko joxe ñu am xalal ju doy man cee def liñ bëgg a def lépp te bu alal bu mu leen jay bu mu leen beewloo bu mu leen yàq barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam barke Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Omar mu ne bég na mu ne bégut ngir taar bi mu ne mu ngi bég ngir fi mu toog ngeen fekk ko fi yàlla rek tax ngeen jël seen xalal dem xool ba gis lu leen neex mu doy seen bëri mu fees seen bëri kàpp ngeen ne lii de ñun daal lii daal suñu sëriñ lañ ko war a yet mu ne Aliou Tamasini ci taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yi mag yi ci la bokk ci xutbu yi la bokk dafa dem ci ngay dem di taxaw fa ceggu tàndarma mu ne dafa dem ci ngay di taxaw fa gis fa benn ceggu tàndarma gaa ngi meññ ñor bu baax mu ne ceggu tàndarma gii de sëñ bi laa ko yéene ceeg gi daal di fàq fa mu nekk daanu ji ci buntu ne sëñ bi ci faas mu ne dégg ngeen li wax Aliou Tamasini mu ne kenn la ci taalibe Cheikh Tidiane kenn la ci taalibe Cheikh Tidiane mag yi mu ne li karaama gii Cheikh Aliou Tamasini moo ko def gii ki rek xool tànnama gi ne ceegi tànnama gii de ni nga meññee ay ni nga ñoree xëy ma la sama bopp man sëñ bi laa la yéene ne ko nii joxañ ko rek ceegi gi daal di fàq daal ci ron sëñ bi fi mu nekk ci face ba daree si sëñ bi ne ah lii de jëfi Tamasini la jëfi Tamasini la de mu ne yéen itam nag ceegi tànnama googu bam daree loolu sëñ bi wax mu ne mooy wax na ne lii jëfi gune Daaru Salaam yi la alhamdulilah mu ne wax na loolu mu ne moom duul Seexu Tijaan waaye Seexu Tijaan nit la nag waaye ci la woon loolu yaay la dina bokk mu ne waaye moom nag xamul ndax moom ci la bokkam de moom du wax loolu mukk waaye nag mu ne foog na ne niñ war a jox siis yi mel ni le moom ci la bokk wallaahi ci moom mu ne waaye baaxul ci moom mu ne xam nga loo xam ne lu mu yàgg doo ko dox ba fekk mu jékki jékki lu mel ni le mu ne bëriwul lu may am de ku fi dikk suba teel nga fay fekk mu toog waaye fekkee digg bëccëg la ci si jaada ba ngay fekk mu jékki mu ne dafa am lu mooy daw lu bëree bëri mu ne dawul ko ngir nit ñi yàlla képp moo tax mu koy daw ragal def loo xam ne ci jaani bu rëbbi ci wet ak yàlla gi dañ ko ŋàññi mu ne loolu moom daf koy daw ba xëpp mu ne xëy na sax léegi la ko commencé daw mu ne xëy na ci gannaaw kon fa xamu doon wala boog seytaane fa ko mënoon mu ne seytaane su fekkee mën na ko xëy na mën na koo mën waaye nag lam koy mënee du bëri de mu ne seytaane su fekkee mën na ko xëy na mu mën ko waaye lam koy mënee du bëri déedéet du bëri de mu ne waaye sant na bu baax
mu ngi ñaan yàlla rek mu dundal leen lii itam mu ngi ñaan yàlla bu mu dakk mukk seen am-am ak seen man-man ngeen di ko jël di ko indi si kër Cheikh Seydi Hadji Omar mu ne loolu dana yàlla di am mu ne moom wér na ko ne moom Sëñ Omar Ndaw fa mu tëdd ci barsax ñu indi lii ne moom moo tax mu ne Sëñ Omar Ndaw loolu la mooy gërëm ci alhamdulilah rabbil alamin mu ne am na koo xam ne ci waa këram yi la daf ko daan wax ne ko gisaguloo dara Allahu akbar mu ne am na koo xam ne si waa kër Sëñ Omar Ndaw yi la daf ko daan wax ne ko yow gisaguloo dara li ma dégg sa baay daan ko wax ci yow man de gisuguma ci dara te xam naa ne dana am waaye wax na dëgg de mu ne keroog bi lamp jumaa ji takkee soroli mu ne kooku foofu mu ko fekk ci gong bi mu jóg mu ne boobu mën da jog doomam la yónni mu xoosi ko mu ne mu dem mu ne ko lamp yi de laa seen ñu tàkk te mënumaa ñëw sa kër ma xoolal ne la nga ñëw ndax dama laay xamal nag mooy gisugoo dara nag da nga def leneen loppali mu ne loolu nag xamagul ko mu ne kooku ba fi bayee ko ñaari at la tabax néeg jigéen ñi wallaahi mu ne ba fi tabaxee ñaari at la tabax seen néeg yi mu ne bëggoon naa tabax seen néeg yi mu fekkee ko moom kooku mu ne konoon xam ne dana wax leneen waaye sant na ko de mu ne doon sama taalibe wax na ko ba tey Mbadaayu taalibeem la de taalibeem bu mat sëkk la koo xam ne gën ko doon taalibe Sëñ Omar Ndaw newut ci taalibe Sëñ Omar Ndaw yi mu ne du taalibe bu njëkk bi du mooy dund du taalibe bu mujj ci bu mooy dund kenn ku ko gën a nekk taalibe Sëñ Omar Ndaw loolu xamut mu ne su fekkee gënut la koy doon moom yow doo ko gën a doo yow bu fekkee pas-pas la maa la ëppale pas-pas li mooy fas ak yow la ngay fas moom du bokk de mu ne bii seet fi ko daan sëñ bi di jaarale buntu yi ñu ko daan jaarale buntu yu xat la yu teeng yu jafe-jafe yoo xam ne kuñ ci jaarale bu la yàlla digul jàmm fa ngay ba te jaarale na ko fa de mu ne toog nañ ci mbooloo nii sëñ bi di joxe moom kenn moo ci des genn góor ak murit gu fi newoon doon nijaayam na ko Basiru joxala ko mu ne ko joxuma ko loolu rek la wax noppi ñaar a ngi ñàkk jox gi moom métti na wax gi ñu wax ne joxuñ ko mu ne joxuma ko mu ne loolu gën a am métti mu ne waaye ñàkk jox ma ko jooju mu ne liñ koy jox fi mu ne moo ëpp lam ko waroon a jox boobu fuuf boobu ay téeméer la doon joxe rek mu ne boobu nag téeméer baax na waaye téeméer boobu moom baaxutoon ci moom ndax ko war moo tax sëñ bi joxu ko woon de joxu ko de mu ne ngëm na guru it de sànni am ku ne ko Basiru may sànni woo ko joxuloo ko mu ne ko Basiru guram mu ngi ci kanam mu ne ko noonu la ko sëñ bi waxee woon mbooloo fi ne bu ñu seet la guru fi mu ne fayee sànn guru yi gën a baax jox ko moom doo ko jox mbooloo wallaahi waaw mu ne wali laay mel ni Sëñ Omar Ndaw dig la moo gën a wóor am boo liggéey ma jox la moo gën a wóor am tey mu ne tey fay jeex waaye ëllëg moom fay di keeg seegul mu ne fi mu jaar ak sëñ bi sori na de mu ne dëgg la nag mu ne am na loo xam ne fi ne su ko waxee dañuy wax ne mu ne falaa tuzakku anfusakum bu leen tagg seen bopp mu ne fekk taggut boppam de mu ne fi mu jaar ak moom xóot na de mu ne xóot na lool mu ne yàlla nag daf di buur loo dugg seytaane dugg ci bakkan dugg ci bànneex dugg ci te yooyu màbb nañ lu bëri ci fi mu jaar ak moom waaye mu ne mënuñ ci dara de mu ne sëñ bi mën na ko sàmm moo nekk ku koy wëtt moo koy wëtt de
mu ne daf ko daan wax ne ko man ko wax ne ko mu ne bam koy wax ne bal jaxasoo kenn kurul man mu ne moom ku buy jaxasoo ku muy jaxasoo kan lay do kenn koo xam ne buñ dajee yaa ko yëpp lu ñu xam ba jaral ko mu balam xamee woon di jaxasoo yow mu ne loolu du am de mu ne loolu sax du am mu ne te fi mu ne nii ku mu toogat te du moom du la laaj soo ko waxee la nga koy wax du ko dégg kon fi ne kon moo xamul du laajte dara mu ne buñ jëkkee ba xam ne dañuy laajte la te suñ ko xamee moo am njëriñ moom moo la koy gën a xam mu ne dafa am yoo xam ne bu ci duggee dana dugg ci lu mu war si dugg wala mu feeñal secret te feeñal secret moom du ko def mukk mu ne feeñal secret du ko def de lu ne sëñ bi wax na ko lu ne wax na ko mu ne fi mu ne si wax ci mbooloo du dugg ci mu ne du dugg ci domaine boobu mukk loo xam ne sëñ bi moo ko waxoon du ci dugg mukk am na yoo xam ne du ci nangoo wax mukk su ci duggee ñu xam liñ ko wax gaafal ko wala ñu ne fay xoote rek fay xoote mu ne moom xoote wut de mu ne sëñ bi moom moo ko xootee mu ne benn bis biñ ko sonalee lool daju ne file mu ne daju kër paati bi mu ne foofu boobu mu ngi fay bay ci bunt bi bii fii mu ngi fay bay mu ne sëñ bi nii la def loo xam moom képp ci néegam mu ne ko Basiru daj wale su ma la waxoon demal dëkk ci nga dëkk ci xarit na ci yëpp dañ la fa fekk mu ne ko waaye soo ma tëwoon dem dëkki Dakar mbindeef du la fa fekk mu ne ana Dakar mu ne sant leen yàlla rek alhamdulilah mu ne nañ bokk sant yàlla mu ne góor ngeen di mu ne waaye góorgóorlu leen nag te bu leen yàq bu leen seytaane jay bu leen noon jay bu leen yàq kat it yàqal bu leen déglu waxi kenn bu leen bokk ci ñi nga xam ne day ŋàññi lawlu yaaw yi wala bokk ci ñi nga xam ne day ŋàññi borom xam-xam yi mu ne ku ci jàng yeewu xeew ga nga yeewu na la xee ba nga xam xarit na waaye xeewu te xamul àdduna daf lay sànq bu leen xeew goo xam ne daf leen di réeral du leen xam àdduna mu ne xeew ba matal te di gëmmentu mu ne loolu ëpp naa def xeew leen ba ne xifet xool seen bëri xàmmee xam mu ne réew mi li ci ne fi mu ne jaxasoo na ku ne dafay woote te ñëpp xamuñ wallaay dëgg la waaw ku ne dafay woote te ñëpp xamuñ mu ne moom nag ñi de xaaye da génne waxi law li yaaw yi da tagg sa sëriñ da ko wooteel maqaam moo xam ne nabi salaay salaam moo ko war a am loolu mu ne moom linkaar na ko te loolu cam baaxut a baax a baax wala ngay foog maqaamam bi sa sëriñ yéegal ko ci wàllu yàlla gi mu ne loolu ëpp naa def de mu ne loolu bokkaale bu bon la te nit ñaa koy def de bëgg màggal sa sëriñ rek wala bëgg nit ñi màggal ko nga jox ko maqaama moo xam ne yonent bi moo ko moom wala nga jox ko maqaama moo xam ne yàlla moo ko moom yàlla mu ne daraja bi ma amee moom yàlla subhanahu wa taala kenn du ko ci fekk ñëpp jaam la ñuy doon maqaama mi mu jox rasulullahi du ko jox it beneen jaam bu nekk soo bëgg a am maqaama wala nga bëgg a tekki dangay nangoo topp ci kaw rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu jox bu fekkee nangoo ci topp suñ la ko joxoon nit dañ ko nangu ngoog mu ne loolu nag kër sëñ Omar Ndaw bii moom mi ne ci bopp bi moom loolu la santaane nañ nangoo topp yàlla topp rasulullahi topp Seex Seydi Omar wutu seytaane yàqkat ak waxkat boo xam ne wax rek lay def làmmañ woo xam ne fa neex borom di wax lu ko neex mu ne lu lépp naa def de
mu ne bu fekkoon dañu wax ne ba mu waxee wajud li abdika bis dawqi li rifaati yi hadimatil misli mu ne loolu suñ ko ca bawoon ñu ko xool ba tey am na ñoo xam ne si taaliba yi dañ jël hadimati misli boobu fekk sëñ bi moo ko wax mu ne boo sëñ bi booy wax loola hadimatil misli la waxoon mu ne boobu hadimatil misli la sax boobu sëñ bi hadimatil misli la ndax maqaam mi ngi ko jox moom rek moo ci toog kon kay hadimatil misli la mu ne bu ñu jékkee ba nga xam ne fi mu ne duud yow kenn yaa ci toog njëkk te jakkoo ci woon a toog te kenn dana ci toog boo fi bàyyi koyee ba ngay wax hadimatil misli nga waaye ba nga fi jógee kala wuutu mooy hadimatil misli allahu akbar moo tax mu far ko def xalilatul misli mu néew kem waaye lam jokkoon a wax mooy la hab li maqaman rafian la mathila lahu illa qalilan illa qalilan mu ne lu tax mu wax foofu la mathila lahu la mathila lahu yàlla képp ko do yàlla moo dul xam kem moo tax mu indi bi settee ne illa qalilan mu ne nit ñi taxuñ yàlla tax mu wax indi settee mu ne moo tax mu wax ne bu ma am kem ba ci kanam mu ne illa qalilan mu ne nag waaye sax ndari lu néew boobu mu ne waaye foog na ne sa ñëwoon ndaw kemam néew na de wallaahi néew na kemam néew na lool mu ne jaar naa moom bu sori waaw waaw mu ne sëñ bi nettali na ko lu ne nettali na ko lu ne si diggante moom rasulullah nettali na ko lu ne ci fatu lakbar bi nga xam ne moom laa ne ak ni fatu lakbar duggee ci moom ak ni mu ko jotee ak ni ko leer def allahu akbar mu ne bu leen tumi dem leen wuuti te am alhamdulillah Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN na sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey